أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين وعلى خير قديمه ذي العبد المتين وعلى من اختفى أثارهم إلا يوم الدين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا ginnaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaqa sunu borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér bala mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko noonu lañ koy ñaanale mbooleem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp ak mbooleem jullit yëpp ginnaaw loolu it ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen télévision bu mag bii di Nourou Darayni TV di leen jégalu bu baax itam ci gëj a daje gi di leen nuyuwaat fii ñu leen baaxoo nuyoo tey ji ñu dellusiwaat fii incha allah bëgg a amaat ak yéen aw waxtaan woo xam ni yéen nañ cee jariñu waaye yéen cee jariñ képp ko seetaan di nuyu bu baax a baax suñu mbokk suñu sëriñ suñu kilifa gi nga xam ni moom lañ ko àndal yaakaar naa ni ku topp Nourou Darayni TV defoon nañ fekk moom émission boo am solo boo xam ni ñëpp apprécié nañ ko muy sëriñ Mouhamed Ba ñu gën ko xam ci Madina ci ñi nga xam ne miin nañ ko bu baax a baax waaye di nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fi àndandool itam ñu teewee waxtaan wi bëgg cee jariñu waale ñoom itam incha allah ginnaaw loolu kon xam naa dañuy tënk waxtu wi rek jox ko moom sëñ Mouhamed mu nuyoo bu noppee ñu dugg ci mawduwa bi nga xam ni moom lañ fas yéene waxtaane tey ji incha allah kon sëñ Mouhamed tafadalil maskura أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki julli ji ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mboolem ñu ñuy déglu ci biir réew mi ak ci biti di ñaan yàlla subhanahu wa taala waxtaan bi yàlla na jur njariñ su ko defee itam yow ñu ngi lay fay di la ziyaara di la wàccee sa wàccuwaay wax dëgg yàlla yow itam gis nañ sa taxawaay ci diine ji dañ lay bàyyi ak yàlla rek yàlla na yàlla fay la di nuyu itam kilifa yi fi teew nga xam ne ñoom itam dañoo jox seen dund yëpp lislaam ñu ngi ñaan yàlla fay leen su ko defee nag du ñu guddal wax bi dañuy tënk rek nuyoo bi su ko defee ñu mën a dem ci sujet bi directement incha allah kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant itam waa télé bi nga xam ne wax dëgg yàlla dañuy liggéeyal lislaam jaarale ko ci yoonu xaadimu rasul te liggéeyal Serigne Touba nag mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que moom li mu déclaré mooy que moom ana xaadimu rasul macha allah ku liggéeyal xaadimu rasul nag xamal ne yonent bi nga liggéeyal te liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal yàlla macha allah te liggéeyal yàlla nag amul pertement wallahi kon ñu ngi leen di encouragé yombul waaye itam di leen féliciter parce que am na lu jot a rafet wallahi kon yàlla na yàlla fay leen su ko defee rapidement ñu dem ci waxtaan bi macha allah sëñ Mouhamed nuyoo bu jotale bu matale bi ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax ni nga ko waxee moom Nourou Darayni TV télé bu am solo bi ak ñi koy taxawu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ñaan saa borom defal leen tawfeex ba fu ñuy dégg télé yu mag yi rek ñu dégg ko fu bu baax a baax kon xam naa mbokk yi thème bi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane tey ak yéen mooy li ñuy wax a tasawuf nag day loo xam ni day mel ni war nañ di ko waxtaane jamono yu nekk ndax day lu am solo lool ndax nit ki lu muy dund kat léeg-léeg war nañ ko ci defal ay leeral ngir mu gën a xam nu mu ci taxaw bu baax a baax loola waral nag tey jii suñu mbokk mi ñu bëgg a waxtaan ak moom ci tasawuf xam naa di leen ko def ay pàcc lépp loo xam ni xaj na ci waxtu wi rek incha allah ñu tënk ci ak moom waaye sëñ Mouhamed laaj bi ñu la bëgg a jëkk a laaj rek mooy a tasawuf taarifuhu wa tatawuruhu muy tasawuf maanaam xamle gi nag ñu xamleel waaye ak dugg gi mu dugg ci gox yi dox bi mu dox xam naa nga defal nu ci ay leeral incha allah ngir ñi koy seetaan ñëpp mën cee jariñu jërëjëf question bi am na solo fa tabarakallahu laal nga géej goo xam ne bu ñu ne géej nag mooy ko da ngay ñëw tànk sa morom ñëw tànk waaye du jeex mooy tasawuf wallahi je crois que nag tey
li ñu war a waxtaanee tey yépp xejul fi waaye dañuy tënk rek pour que ki ñuy déglu am tuuti aperçu ci li ñuy wax tasawuf d'abord ma bëgg a wax ne tasawuf am na ñu koy wax suufiya am na ñu naan tasawuf am na ñu naan suuf waaye je rappelle que ne baat bi maanaam du suufiyanke bi ci boppam moo tuddee boppam suufi man suufi laa li ci ëpp ci li boroom xam-xam yi d'accord mooy mu ngi jógee ci baatu suuf li waral loolu nag mooy suuf ci baat suuf ci nga mën a jógee jëlee ismul faa'ili mooy kiy jëf-jëf ci mooy suuf ji moo tax ñu ne mu ngi jógee ci baatu suuf waaye itam bokk na ci li tax ñu wax ko parce que suuf li muy tekki mooy lu woyof lu amul valeur suuf yaa ngi koy daan nañ sol lool looloo tax ñu ne ci la jógee ci koy jëf itam ñu ne ko suuf yi baatu suuf yi alors nee naa sànq ne du ñoom ñoo tuddee seen bopp ay suufi yi ay suuf yanki mais li tax tur wi ci ban contexte lañ ko tuddee jamono ay wuute dafa am ci xalaat ci ay doxalin ci wàllu diini ji su ko defee nag comme wutee am na ay position am na ñu wutal nit ñi ay tur ne ñii di doxalee nii dañ ñëw tudd nii ñii xalaatee nii ñëw tudd nii ci contexte boobu la ñu tuddee suufiyanke ay suufi ci ban jamono yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na fi ba jógee fi ki ko wutu mooy Aboubacar toog na ci xilaafa gi problème barewul Seydina Omar toog na Aliyu toog Ousmane toog Aliyu toog c'est moins grave problème yi demee wut noonu xëy na bi mu fi jógee wala ci dundam amoon na tuuti jafe-jafe ñooñu toog ñu tuddee lan ay xulafaa rashidun ñëpp d'accord ci je rappelle que nag loolu du désignation yàlla wala yonent yi moo ne ñii ñooy xulafaa rashidun mais ittifaaqul umma ñu sukkandiku nag ci seen i taxawaay par rapport ak ñi leen wutu alors bi ñooñu jógee nag am keneen ku leen wutu muy Muawiya saxaaba la bala ñoo continuer ci Muawiya dama bëggoon ñu am yar ak teggin tuuti ci moom parce que Muawiya saxaaba la boo xam ne dëgg la ci fatu Makka la dugg ci diine ji waaye am na ci diine ji loo xam ne am na ko ci jiitu te amu ko parce que am na lu rëy ci diine ji bokkoon na ci saxaaba yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko wax ne Muawiya kaay tey de yàlla waxee nu ma bindal waxyu ki doon bind waxyu te itam ci jamono Seydina Omar lañ ko njëkk responsabiliser c'est-à-dire mu jiite Dimaas jamono Seydina Ousmane mu gën koo responsabiliser muy gouverneur bi Saam yépp ku amoon doole la am mbooloo te loolu je crois que xam nañ ko bi nga xamee ne jote bi am na diggante moom ak Aliou yàgg nañ donc kooku nekkul nit caaxaan alors li xew nag mooy Muawiya moom li taxoon xëy na umma bi génnee ko ci xulafaa rashidin mooy position am jàpp na xëy na liñ ko dénk mooy diine ji pour mu doxal ko comme ni mu waree il faut que mu ay pexe pour ñu maandu ci li mu def parce que li mu def ginnaaw loolu dafa créer dawla état li mu njëkk a def ci xëy na lu ñuy jàpp ne xëy na erreur la mooy état bi da koo tuddee ay maama mooy dawla al umawiya ba noppi itam mu créer benn constitution bi ko permettre bu fi jógee mu tàbb doom ji te loolu la def itam loola nag bu amee rek nit rek la saa yu nit amee ay prérogatives yu koy permettre mu def yenn ji il faut que mu wane ji koy nit ma def foofu benn entre parenthèse rek ci jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy dund parce que gis nga li ñuy wax ni histoire la passé na mais l'histoire suñ koy jàngale c'est pour que kiy déglu jëriñoo ci dund parce que nag tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun donc ñun naka la ñuy fexe ba jëriñoo ci loolu parce que même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla waxoon wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak donc loolu moo am solo kon loolu ñuy waxtaan yi nii loolu dañ koy méngale ak li ñuy dund tey alors bi mu amee loolu permettre ko mu mun a def yenn yi mu waral ay comment dire jafe-jafe am ba li xew-xew alors mooy lan li ñuy dund tey tant que nit ki ak koo mun a doon am nga possibilité def te kenn du la déedéet day am jafe-jafe moom la ñuy dund fii actuellement parce que su fekkee ne dañoo nekk ci réew moo xam ne 16 millions d'habitants ñu ne diw tàbb nañ ko président de la république mu sañ buum di buum mi au nom des Sénégalais aux 16 millions d'habitants parce que président de la république la déedéet moom itam nit ñi war nañ ko wax ne lii nga def noonu la wala du noonu
mais day tëdd ba nelaw ba yeewu rek def signé lu ko neex su ko defee ñu ne la Sénégal loolu problème la donc loolu dal na itam Muawiya li tax nag parce que démocratie yàllaa ko njëkk a jàngale jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk fa bima rahmatin min allahi linta lahum law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik kon nag fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri voilà la démocratie c'est-à-dire que tey boo jógee ak koo munta ki doon boo yëkkatee sa loxo bi ne faalewu ma kenn bu yeboon na benn bi yëkkati ne kenn faalewu ma itam donc loolu la bi Seydina Bokar ñëwee toog fi en tant que premier xalifa moo njëkk renforcer démocratie boobu discours bi mu defoon ci investiture bi boobu xëy na suñ ko continuer woon konoon Muawiya jafe-jafe yi di am ñoogul ci liñ bëgg a wax moom biñ ko tàbbee en tant que xalifa dafa ne ko wulliitu aleykum walastu bi xayrikum yaa ayyuhan naas wulliitu aleykum walastu bi xayrikum kon nag fa in ahsantu fa ayyinuuni wa in asaatu fa qawwimuuni jiital ngeen ma tàbb ngeen ma may président ma jiite tekkiwul ne nag maa leen gën kon nag su ma defaree su ma jubalee dimbale leen ma parce que maa yenu ndaal yi te ku yenu seen ndaalu askan da nga koy boo gisee xeer wee bu ci faqastaloo daanu ndaal yi day toj bu tojee ndox wi tuuru ndox nag bu tuuroo wolof nee na tànqar rek kon nag mu ne fa ayyinuuni na ngeen ma dimbale waaye nag fa in asaatu fa qawwimuuni su ma dëngalee ren ne leen ma sëñ bi du noona donc tant que njiit ñi amuñu loolu problème bi du réglé alors loolu entre parenthèses la parce que loolu moo jur bi nga xamee ne lii am na créé na dawla boppam tabb na doom ji su ko defee kooku jóge fi itam keneen ñëw seen état bi continuer bi loolu xewee ci même contexte bi su ko defee nag am ay frustration yu am li njëkk a ñëw dafa am ñu ne su fekkee ne mbiru donnante la bàyyi jógee doom toog ñun ñoo gën a yelloo yëf yi parce que ñun yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jur suñu yaay kon nag bu dee affaire de donnante la ñun ñoo ko gën a yelloo frustration jógee ay révolution jógee nit ñi fipp ni li fi xew ay caaxaat la li fi xew politique politicien la kon nag solution bi mooy nañ dellu ca la mag ña nekkoon mag ñu baax salaful awal foofu la baatu salafiste fa la judd maintenant ci mouvement révolution boobu noonu ci révolution boobu am beneen pàcc bu ci judd ñoom ñu ne dellu ca mag ña day mooy solution waaye nag pour ñu mën a dellu ca mag lii ñu gis fii politicien bii ñu gis adduna ji ñu gis nii il faut que ñu dëdd ko ci ñooñu lañ bokk de ñu ne il faut que ñu dëdd ko mooy solution bi sinon rek li ñu bëgg dëgg duñ ko am ñooñu bi ñu dëddoo loola ñu tuddee leen ay zahidun mooy ñu dëddu adduna ñooñu nag ñoo jur tasawuf ñooñu tax a jóg mooy ñooñu dëddu loola bi ñu commencé nag di doxal loolu dëddu adduna tuddeewul lañ ay tas ak suuf yi li ñu leen tuddee ci jëlbal mooy ay zahidun mooy ñi dëddu àddina su ko defee ñu continuer ci loolu mais jamono jooju amuñu benn attaque bi ñu leen attaqué bu sévère lu dul rek am nañ lu ñu recevoir parce que nit ki itam loo baax comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muccitoon ci lool doo ci mucc xam nga lu ñu leen doon attaqué mooy ko ñii de dañoo xër dañoo ëppal am na ci ñoo xam ne ci ñoom sax dañuy araamal li yàlla daganal parce que tolloon nañ ci martaba boo xam ne am na ci ñoo xam ne du ñu jaxasoo ak soxna si àll bi la ñuy dëkk ak yooyu noonu su ko lekkee ñu rapproché leen loolu alors di continuer ba ay jamono am ñu ne lii ñuy dund nii tasawuf bi dëddu àdduna gi njariñ li ci ne il faut que ñu génn wax ak askan wi il faut que ñu génn wax ak askan wi loolu nag ci les années 6e siècle bi la tàmbale avec ñoom Zayd ibn ñoom Hasan Basri ñoom Rabiul Awwal ñoom Zayd su ko defee ñooñu ñoo ko tàmbalee génn di wax ak askan wi Hasan Basri moomu nee nañ moo njëkk a def comme ni ñuy def ni génn am ay taalibe su ko defee def ay conférence yooyu ci moom la tàmbali ñu tàmbali booba itam attaques yi demeewut noonu ñu continuer ba ci les années 700 avec ñoom Jaafar ñoom imam Malik fuqaha yu feeñ ñoom Abu Hanifa ñoom Shafi'i ak yu mel noonu ñu feeñ ñooñu xam naa après danañ dellu ci ñoom ay ñoom Jaafar mais ba léegi amuñ dara lu ñu leen reproché amuñ benn attaque bu ñuy recevoir parce que ñooñu déjà ay ponkal lañ ci diini ji Jaafar moomu ñuy wax bëri na tey borom ngir yi ñoo xam ne moo leen jàngal sufiyanke bu mag la su ko defee amuñu benn attaque ba les années 800 avant loolu ñoom Abdul Qadir Jilani itam ci jamono jooju la bi ñu demee nag par ci les années 900
ci 900 attaques yi commencé faire ba 922 nag la sufiyanke dund événement boo xam ne duñ ko mus a fàtte mooy événement wu xalaaj 922 lañ ko rey. alors foofu pour tënk rek duñ ci dellu parce que wax ci bari na lool. Ibnu Kasir moom nee na atte bi gën ci atte yi ñu sukkandiku ci Malik ci atte mazhabu Malik mooy atte ga ñu atte rayu kii xalaaj mu ngi ko wax ci bidaaya wa nihaaya voilà Ibnu Kasir moom loolu la mais kooku duñ ci dellu ci alors 922 ñu rey attaque yi tàmbali parce que xam nga tey bu fekkee ne nit ki da nga gis ci moom njub ak góorgóorlu ci diine mun a amoo dara loo koy reproché bu daree amee rek day doon prox ndol su ko defee ñu tàmbali di leen attaque ci 922 comme rey nañ ko yu mel noonu alors après ñooñu y avait itam am ñu jug ñoom Ghazali Ahmed Ghazali bu mag ba laay wax Ahmed Ghazali ñoom ñu tàmbali itam ci wàllu bind bi moom dèjà ku gëmoon mystique la baatin ne diine ji loolu moom mënut a ñàkk il faut que ñuy def yooyu noonu mbiru baatin ak yooyu ñooñu itam ñu attaqué ko ak ñoom Ibnul Arabi itam daan nañ ko attaqué ci wàllu taawil yi mu doon def ñi yëpp ay sufiyanke dañuy ñëw rek ci ni mu évolué ba ci jamono ñoom Ibnul Arabi loolu nag mu ngi am ci ay 1240 yooyu 1000 ci 10e siècle bi effectivement la ñoom Ibnul Arabi feeñ Ibnu Taymiya nag jël na xalimbam yépp attaqué Ibnul Arabi ñu bari dañ yaakaar ne ñoo jamonante sax mais moo ko mag fuuf jamonantewul mais dafa ñëw attaqué ko parce que daan na def taawil mooy déggin rek ci Qur'an ma joxe rek benn misaal boo xam ne Ibnul Arabi daan na ko def xam nga dafa ne yonent bi dëkk na di wax éeféri musrikiina yi ne ñu bàyyi di jaamu xërëm moom Ibnul Arabi ne bu ñu bàyyoon jaamu xërëm yooyu ñuy jaamu dañuy gën a sànku Ibnul Taymiya ne takfiir ko kii yéeféer la te loolu yomb naa dégg mais parce que boo contrôlé nit doo jéem a dégg li muy wax erreur rek ngay wut ci moom parce que xam nga ñoom nee nañ wa maa na'buduhum illaa liyuqarribuna ilallaahi zulfa voilà donc loolu liñ ci jublu mooy xëy na mu jegele leen yàlla xam nañ ne yàlla am na parce que ñun jullit sax am na ci ñoo xam dañuy jullit di woo mais des fois ñu génn raxasu dem ci neex yàlla neexu yàlla xëy na jàpp nañ ne loola mooy gën a gaaw donc noonu rek la demee mais xam nañ ne yàlla am na kon nee na bu ñu bàyyoon loo rek ñu gën a sànq Ibnu Taymiya attaqué ak yu mel noonu donc lii ba 922 attaques yi tàmbali su ko defee nii la évolué ba tey ba jooni yàlla yi attaques yi su ko defee dakkut waaw su ko defee xam naa ñu yemale foofu te taw xam naa ni macha allah ngir jëkkante waxtu wi rek day mel ni deuxième point bi sax loolu lañu war a gën a développé waaye ci njëlbéen gi rek macha allah ni nu leerale tasawuf kon lu am solo la ci ñu xam ni ñoom tuddewuñ ko seen bopp waaye ay nit ñu bëggoon a sàmm seen pas-pas la ngir dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaabatul kiram kon ñu xam ni kon du loo xam ni dafa beru waaye ci biir diine ji la bokk kon bu ñu la déggee bu baax a baax dañuy gis ni kon duwul lu ñu sos rek ay nit ñu ca nekk bëgg koo dugal ci lislaam waaye dañuy gis ne bu ñu ko déggee bu baax a baax mafhuman kon lu bokk ci diine lislaam la ndax nit ñu bëggoon a sàmm seen pas-pas dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund ak saxaabatul kiram rek la kon day mel ni kon li nga duggaale noonu daanaka deuxième point bi ci la ñuy dugg ngir nga gën koo développé bu baax a baax muy kon juhud bi weddi bi lan moo ko waral dëgg ak ñi ko weddi lu tax ñu weddi ko dëgg lu tax ñu weddi tasawuf waaye lu tax ñu weddi ahlu tasawuf kon loolu xam naa ci ngay gën a duggaat développé ci bu baax a baax bu waxtu wi yaatoo itam ñu jàll ci beneen point bi incha allah. macha allah xam nga sànq maa ngi tàmbali ne attaque bi tàmbali na bi ñu commencé rek mais ñu gis ne amul dara lu ñu leen mën a reproché ñu tàmbalee wax ne ñii dañoo xër ñu tàmbali tuuti am attaque yi daw ci xalaaj la continuer alors ki nga xam ne nag gën naa siw ci attaque kat yi muy Ibnul Taymiya kooku sax boroom xam-xam ñu bare nee nañ position am suufiyanke la sax mais kooku taxul ñoo jóg c'est pas important li am solo mooy ko attaque yi tàmbale ne jamono jooju nga xam ne rey nañ xalaaj jamono Malik itam nee nañ suufiyanke la am na ñu ne du suufiyanke mais foofu ma bëgg faa leeral rek xam nga suufiyanke ay martaba la am na ci suufiyanke boo xam ne moom dafa araamal boppam c'est-à-dire dafa toll foo xam ne macha allah dafa araamal boppam sa loo xam ne yàlla lu dagan sax donc loolu am na ci koo xam ne comme ñun rek day débrouiller voilà mun na bañ a nekk suufi mais ay déggin la ay taxawoon su dee Malik la position am ci suufiyanke moom déjà dafa gëm ne diine ji kuy woote ci diine ji di jàngale il faut que rek suufiyanke gi du ñàkk parce que looloo tax mu wax ci waxam ju siw boobu nga ñëpp d'accord nañ ci ne wa man tasawafa wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa
wa man tasawwafa wala ñu yatafaqqah faqad tazandaq léegi nag wa man jamaa baynahuma nag faqad tahaqqaqa donc ñaari il faut que mu am macha allah mais amoon na position ci wàllu tasawuf dëgg la ba tax na sax am na ci benn wax joo xam ne dañ koy nettali ne Malik dafa attaqué suufi yi pourtant da leen setal parce que dañoo mës a ñëw ci Malik ne ko Malik sa gaa yi mu ne leen li xewati mu ne am nañu ñu rombaat fee ci mbedd mi nee nañ ay sufiyanki lañ ñuy tëgg di fecc Malik li mu leen tontu mooy ne am asibyaanun hum am majaaniin ndax ñi ngeen wax ay gone leen wala ay dof leen parce que Malik moom xam na sufiyanki fi mu toll loolu du jëfam moo tax mu ne leen ndax ñooñu ay gone leen wala ay dof leen am na nag ñu ci jàpp ne waaw jàpp ne loolu attaque la te fekk dafa setal sufiyanki léegi bu fekkee ne nag kii nga xam ne moom mooy imam Ahmad itam c'est-à-dire que ñoom toujours daan nañ am position bu sévère mais entre temps ñu delluwaat itam tàgg sufiyanki bu fekkee imam Ahmed moom daan na wax doom ji Abdullah nag jàmbaar la ci wàllu sunna am na ñu ne sax wallazi allafa sunna mais loolu taxul ñoo jóg Abdullah moomu daan na ko wax ne ko moytul mu sufiyanke yi parce que sufiyanke yi bëri na ci ñoom ñoo xam ne sax xamuñ nu ñuy jàppeek nu ñuy jullee comme ni ñu ko waa ji waxee waaye nag moom moo ko tey parce que moom xam ne li xew benn bés yàlla atte imam Ahmad moomu toog ak Abu Hamza al-Baghdadi di sufiyanke bu mag bi mu toogeek moom waxtaan ak moom ci fànn yu bare bi mu ñib seeni Abdullah man maa la tere woon gaa yi waaye gaa yi jege leen mën nañ laa yokk dara de parce que ñii ay borom xam-xam lañ am nañ faamu am nañu hikma te njuba ngi ci ñoom xam nga kon des fois da ngay attaqué loo xam ne di xas loo xam ne te fekk réer la koy waral ñun dañ koy dund ba léegi du dëgg bu fekkee ne nag Ibnu Taymiya dëgg la attaqué na mais dafa am position bi mu am ci suufi lii ma lay wax na boo demee ci Tadribul Madarik da nga fa fekk Ibnu Taymiya nee na sufiyanke yi ay martaba la am na ci sufiyanke ñoo xam ne góorgóorlu nañ ba nee na ñoom ay musaabiqoon lañ góorgóorlu nañ ba toll ci niveau boo xam ne niveau bu kawe la am ci ñoo xam ne ñoom dañuy góorgóorlu wala ay muqtasid lañ comme ni ñun nii rek voilà am ñoo xam ne moom jéemuñ ko sax ñoom dañoo jàdd booy gi loolu la wax alors loolu nag du waxam dafa interpréter rek alquran parce que alquran wax na ko fële fa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil xayraati bis nii donc ñoo foofu la léegi nag mu méngale ko fee tamit ci waaqiya ashabul maymana wa ashabul masamati wa sabiquna mooy xeet yooyu voilà donc pour wane na la rek loolu la interpréter foofu alors su fekkee ne nag jamono jii la attaques yi wéy ba di continuer ba tey taalibeem bi Abu Qasim al-Jawziya wutu ko ci loolu ak Ibnu Kasir mi ñu waxoon sànq itam taalibeem la ba ci Abdourahman Wahab bii nga xam ne xëy na foofu la yëf yi gën a débordé foofu nag dafa am ay sew-sew yi ci nekk nga xam ne bëri nañu ci attaque te xamuñ ni mu demee muy ci jamono Abdourahman Wahab boobu alors ma bëgg a wax ne l'islam bi mu ñëwee arrangé wul addina bi mooy ñi yilif addina parce que l'islam dane d'abord golo bay baabun dundee dafay jeex noot gi day jeex riba baaxul loolu yépp nga xam ne fekk na ko fi te ñooñu di ko def l'islam arrangé wul leen kon nag ñu ne l'islam bii day dañuy fexe ba mu dàq l'islam bii dañ koy arrêté ñooñu nag di attaquer l'islam di xeex l'islam li ñu njëkk a def mooy dañoo def ce qu'on appelle une campagne de diabolisation loolu nag bi ñu koy def dañoo former ay nit tuddee lañ ay orientaliste mooy lan mooy koo xam ne du jullit waaye yóbbu nañ ko ci réewu jullit yi mu dégg seen làkk wi jàng seen làkk wi jàng alxuraan itam mun a interpréter ay comme ni ko neexee kooku la ñuy tuddee orientaliste ñooña nag li ñu njëkk a def mooy téere bi ci boppam lay njëkk a attaqué fexe diaboliser téere bi message bi ak ñiy joxe message bi fexe nañ diaboliser yonent yi d'abord pour que rek comme lii xew nii rek wane na ñëpp a yem sëriñ si ak wali yi ñëpp a yem loolu lañ njëkk a def par exemple danaa ci joxe ay yëfe yoo xam ne tey boo demee ci Saad li fa xew inna haadihi axi lahu tisun wa tisuna naaja wali naajatun waahida ñu ne yonent yàlla Daawuda daa amoon 99 soxna am taalibeem bu am benn soxna bu rafet nee na mu fexe def pexe ba rey kooku jël soxna si xam nga loolu c'est vraiment ay caaxaan ay dóor yoo xam ne ñoo ko ci
alors ñu songuwaat tamit même ci wàllu interprétation aaya su ko defee ñu mun a am doute ci alquran bi boo demee ci aaya bi ñuy wax wa ma arsalna min rasulin wala nabiyin illa iza tamanna alqa seytaanu fi umniyati li ñu ko firee mooy yonent bu yàlla mos a yónni ak ku mun a doon nee na seytaane am na pouvoir yokku dara ci wax ji yokku ci message bi dara loolu bu amee ñun duñu am dut ci alquran ne kon alquran bi donc si am na loo xam ne seytaane moo koy ñu ne la preuve même dal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yonent bi biñ ne afaraytumul laata wal uzza wa manata salisatal ukhra nee na seytaan da cee yokk tilkal xaraaniqul ula inna safaatahunna la turja nee na su ko defee yéeféer yëpp su jot ne waa ji de bii yoon moom tudd na suñu yàlla voilà tudd na suñu yàlla kooku yëpp ma wax ne la seen banditisme wallahi al azim te mu ngi ne fàng ci téere yi de mu nga fa yàlla dimbale nag nit ñi comprendre nag seen loolu seen i caay-caay alors loolu di wéy parce que ñoom du ñu bàyyi quoi qu'on puisse dire dañoo fonk xam-xam li ñuy def rek dañ koy teg ci xam-xam parce que yàlla tay la nañu avertir ne wa in yasafuukum yakunu lakum ada bu ngeen toogee ba gars yi jiitu leen ci xam-xam yi te xam-xam boobu du ñuy jàppee du ñuy wóor bu leen jiitu ci technologie bi ci science bi tey xoolal ñoom ñoo ñuy imposer ni ñuy xoolee li ñuy seetaan li ñuy solo nu ñuy waxee dañuy bàyyi ba à la dernière minute non waaw affaire yi am na te fekk ñoom préparé nañ yàgg ñun nag dañoo amul ce qu'on appelle les modèles wala am nañ ko ba pare fonk ñu di seeti feneen alors qu'est-ce qu'on dit ci foofu li ma ci bëgg a wax rek dañoo continuer xam nga ci 19e siècle bi am na benn phénomène bu fi xew duñ koy tuddee le terrorisme terrorisme boobu man li ma gëm mooy ko ñiy xeex l'islam ñoo nekk ci gannaaw waaye nag ñun jullit am nañ ci part de responsabilité ci naka mooy que ñooñu ñuy tuddee orientaliste bi ñu yëree téere yi dañoo gis ne ndeke jullit ñii bokk lu ñu gëm dañuy julli di woor di asaka def lépp waaye am na ci pàcc ci ñoom boo xam ne gëm nañ ne ñi gëmul li ñu gëm bu ñu leen fekkee même ci jumaa ji ñuy julli bu ñu leen bëmee ñooñu safara lañ jëm ñu ray leen ñooñu safara lañ jëm aljanna lañ jëm ñu ne kon lii porox ndollu la su ko defee xam nga nu ñuy def dañuy ñëw solo ni ñoom mel ni ñoom ñëw ne leen ñun li ngeen gëm moom la ñu gëm ñee ci ay caaxaan la ñu nekk su ko defee ñu formé leen jox leen alal te ñoom du ñu xam sax lu xew wallahi lazim ñu ne leen dem leen réew bu mel ni Mali am na ay soi-disant ay wali yu fa nekk seen xabur attaqué leen fekk leen ci jumaa rey leen boom leen su ko defee nag ñoom ñu am li ñu bëgg exploiter la fa nekk ressource beeg pétrole beeg gaz parce que loolu la ñu am su ko defee yow nga nekk foofu naa laa ilaaha illallaah voilà maa ngi jihaad te fekk xamul li xew loolu mooy lu terrorisme la te loolu mentalité la rek da ngay fekk nit ki dugal ko ci boppam dama ne Serigne Diop nit bu mënoo juddoo ci réew mi yaroo fi màggee fi xam réalité réew mi jàng diine ba noppi nga mën a gëm ne boo jullee ñaari rakka jumaa yu Serigne Touba da nga bokkaale non seulement que julli ji baaxul da nga bokkaale mais kooku buñ ne ko suba boo fekkee diw ci jumaa ji boom ka safara la jëm yow aljanna ga da koy gëm bu baax a baax kon ko ay mentalité la rek su ko defee nag attaque yi nga xam ne tey mun nañu jàpp ne ñu koy gën recevoir mooy que gars yi ay bokkaalikat lañ ay nitu bidaa lañ dañuy jaamu seen sëriñ si su fekkee ne gis nga li xaram daa xaram munoo fexe ba njaaloo dagan wallahi munoo fexe ba sàcc dagan li xaram daa xaram ñun kenn ko sonewum man ba taay fekk naa la ci ay daayira ngay comment dire di sonju nit ñi ci comportement bi di solin donc yow ak keneen lu xaraam moom daa xaraam ala kulli haal kon ñu jàpp ne lii xaraam yooyu sufiyanke bi koy def kooku réer passé wut loolu alors li nga xam ne nag am na li ci ëpp dana jël benn poñ rek boo xam ne réer la ñu jàpp ne nit ñi dañuy jaamu seen sëriñ li ñu gëm de ñun sufiyanke mooy ñëpp mënuñu yem dëgg la am na koo xam ne day taaba ci lépp même àddina dëgg la am ñu ñuy yóbbaale su fekkee ne nag yow yàlla dimbale na la góorgóorlu ba yokk ba yegg ci benn martaba bi ci benn niveau bi ñun mun nañ la yaakaare mun nga ñu yóbbaale parce que ràmmu am na de ñëpp d'accord nañ ci problème bi kay mooy kan mooy ràmm ak daan la ñuy ràmm ak kan la ñu war a ràmm loolu mooy problème parce que laa yashfa'u indahu illa bi izni voilà yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom d'accord nañ day ràmm te nit itam mun na nekk sabab pour société bi yëpp baax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misaal la ci boo gisee umam xeetu yonent bi gën ci xeet yëpp gis nga danaa la jox d'abord exemple Moussa alayhi salaam kalaamullah bokk ci ulul azmi
am na sens wax ak yàlla yàlla tontu ko yàlla wax ak moom mu dégg loolu sens bu rëy la waaye Moussa alayhi salaam jamonoom ci dundam yàlla mus na wàccee mbugal ci ay nitam mu rey plus de 70,000 personnes li ko waral benn njaaloo képp bi nitu yonent yàlla Moussa def ñun ñaata nit ñooy mooy yàlla par jour te yàlla ne pat yàlla ne pat xam nga li waral loolu sallallahu alayhi wa sallam lu njiig njàkk moom la moom jamonoom ay nitam ñëw nañ ci moom ne ko sallallahu alayhi wa ne ko yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii nga yëkkati du jàll ay caaxaan la parce que fekkoo ko donnoo ko te et puis lii nga nekk du dëgg parce que ñun xam nañu aadaw yàlla bu yónnee ab yonent ci ay nitam ñu lànk day wàccee mbugal seen kaw yow boobu léegi nag ñu ngi lay sonal di la xas guddi ak bëccëg bu fekkoon ne dëgg la li ngay woote dëgg la famtir alaynaa hijaaratan nel yàlla na wàccee mbugal suñu kaw mu jeex parce que noonu la doon def gaañi nitu Moussa ak ñooñ bu fekkee ne li ngay wax dëgg la ci yow waaye Ibnu Abbas nee na xam nga nit gor itam boo ko toppee ba mu sës rek mu wone jikkoy nit Ibnu Abbas ne yonent bi xelam dem ci li gaa yi wax yàlla ne ko maa lànk dafa mel ni mu ne ko li tax mu ne ko sa jëmu ci mu ne ko tànk yaa ngi nekk ak ñoom du ma wàccee mbugal seen kaw wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fiihim waaye xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitteem yëpp mooy xeetam ummati nee na xelam dem ci li yàlla wax ne innaka mayyitun wa innahum mayyitun yàlla ne ko yow da nga fi jóge physiquement da nga fi jóge xelam dem ca lool te waxu yàlla du dañ mu ne waa innaka mayyitun nag bu amee nan laay def ak wa anta fiihim nan laay def ak moom yàlla ne ko wa ma kaana allahu li mu'azzibahum wa hum yastaghfirun tant que ñu ngi sax ci astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa yàlla nee na du wàccee mbugal suñu kaw ñan ñoo ñu indil secret boobu xadara yooyu toog def ay kuréel ak yooyu di jéggalu yàlla donc loolu moo tax yàlla wàccewul mbugal suñu kaw suñu mag yu baax ñi ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne yaakaar donc booy dox asamaan ci yàlla wàccewu ko suñu kaw yónniwul ay malaayka ñu ñëw xaacu suñu kaw ñu jeex wala mu génnee ngelaw wala créer tremblement de terre loolu yëpp defu ko nañu xam ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu baax ñooñu te loolu am na tettal ci alxuraan wolof nag nee na bu lëg-lëkkee olom na ko gërëmee cooy ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak nit ñu baax ñi nga xam ne indil nañu loolu kon nag ma ne wa ja'alna aliyaha saafilaha ci ñàlla xew borom ñaari est-ce que du réalité actuellement te yàllaa ngi ne pat kon nañ xam nañ yàlla rusee na yonent bi rusee na ñooñu dëkk di naan astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa kon nag su ko defee yaakaar woowu ñu am ci ñoom ci bi ngay dund yaakaar woowu itam mun nga am ci ñoom ci lu wër ci amul benn sikki sàkka ne loolu mun na am kon nag jàpp ne xëy na ñun ñu ngi jaamu parce que yaakaar yi ngay am ci loolu vraiment loolu ay caaxaan réer passé wul loolu su ko defee nag attaques yi ba tey mu ngi wéy ci gauche à droite waaye loolu ñàkk a xam lan muy tasawuf dëgg-dëgg mooy waral loolu parce que xam nga gaañi fu ñuy daanoo parfois mooy ci terme bi waaw ci terme bi tur bi rek contenant amul solo li am solo mooy yii fii lan la wundu nee naa la ñoom tuddeewuñ seen bopp ay sufiyanke nit ñi ñoo leen ko tudd bañuñ ko parce que nag ku wax feeñ parce que des fois sax ku la gis nga kii xam fu mu lay féetale donc loola vraiment moo waral donc attaqué mun nañu wax ne ñii la évoluer ba jooni yar nii donc am na ci ñuy attaqué waxoon naa la ñoom Malik ak am na ñi ñu doon wax boo gisee kii même bu dee sufiyanke di def loo xam ne diine andu ci mais kooku doone sufiyanke la rek parce que li muy def baax na loolu kenn werante ko lu xaram daa xaram mais dama ne am na ci ñoo xam ne ñu ngi attaqué te billahi la ilaha illa huwa xamul li xew amul li xew ku fekk sa moromi jullit ci biir jumaa ji nga bëm ko nga ne yaa ngi jihaad dégg ngeen loolu itam ñàkk a xam ne xew na macha allah jërëjëf sëñ Mohamed macha allah ci développement bi yaakaar naa ne ko seetaan dañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax macha allah ndax ni nga ko leerale yaatu na bu baax a baax donte waxtu bi xaw naa xat tuuti kon suñ déggee dëgg ya mawdu bi ni nga ko leerale dañuy gis ni kon weddikat yi ay xaaj lan am ñoom itam kon am na koo xam ne weddeem ñàkk a xam mbir mi rek moo tax mu weddi kon ndekete moom am na koo xam ne bi muy weddi itam l'islam moo tax mu weddi
waaye kooku day mel ni moom naqariwut a lijjanti ndax buñ ko leeralee ba mu leer rek moom dana daal di bàyyi lam jàppoon kon day mel ni am na koo xam ne moom ak weddeem moom amul jafe-jafe lool waaye ndekete leeral nga ci biir tam ni am na weddi goo xam ni maanaam ki ko weddi moom yàq moo ko tax a jóg nga xam ne moom nëmmu ci maa wari lu ci laahi nëmmu ci jëmi yàlla ji waaye dafa gis am mbir mu bëgg a yàq mbir ma daal di porox ndollu ci biir kon loolu itam lu am solo la ci jullit bi muy bàyyi xel bu baax a baax lépp lu muy weddi mu koy xool bu baax a baax ndax loolu dama koy faral di jàngat maanaam nit comme ni nga ko mujjee waxee léegi tur rek bul ci weddi mbir maanaam su ñëwee jox la benn tur jéem a la xool tur wi yow la mu làmbu dëgg nga door a xam nag ndax nga teg ko ci misaanu charia ya doo xam ndax da nga koy weddi wala ndax da nga koy saxal waaye da ngay gis ni am na koo xam ne ndeysaan ci suñu jamono jii mi ngi weddi waaye dafa dégg rek ñu weddi rek mu topp aw nit weddi loolu nag ñi koy seetaan war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax di ko déglu saa yu ñu la indilee mbir la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon alxuraan nettali ni ko bu la ab faasix indilee xibaar war nga leerlu ba noppi fa tabayyanu kon loolu jurit bu nekk war na ci am taxawaay waaye bul ñëw rek weddi mbir te dégg xamoo li ngay weddi bu baax a baax a baax ni nga ko leerale kon am na solo bu baax a baax kon xam naa point bi ñu bëgg nga développé waat ko rek mooy ndax tasawuf nag kon ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam rek la tàmbali am ndax mbir la moo xam ne bu ñu xoolee daanañ ko dund sax lu jiitu kon loolu lañ bëgg itam nga def ci ak leeral insha allahu taala. xam nga tasawuf wax naa ne la sànq ne baat bi nit ñi ko sos tuddee ko ñi jëf-jëf ji waaye contenu bi dëgg maanaam dëgg tasawuf jëf ci moom jiitu na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki yàlla njëkk a yónni ci yonent yi ba yonent yàlla aadama waaye foofa xëy na xam nga alquran parfois day tudd ab yonent ci benn contexte rek mu jeex wala am na ci ñoo xam ne ñu bari tudd leen léegi dañuy jël ñi nga xam ne xëy na tudd na leen te ci seen tasawuf feeñ na lool ci alquran bala ñoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu jël rek abul anbiya mu yonent yàlla ibrahima alayhi salaam yonent yàlla ibrahima d'abord mu ngi juddoo Irak bi actuellement pour ñu contextualiser ñu xam dafa judd foofu ci milieu boo xam ne xamuñu yàlla xërëm la ñuy jaamu wala qad aataynaa rushdahu min qabli nga xam ne li waral loolu mooy yàlla nee na yonent yàlla ibrahima yàlla daf ko teel a may njub ci ay biiru jaahil moo ko sonnal su ko defee nag mu teel a comprendre li mu njëkk a def d'abord daan na génn kenn yónneeku ko amagul benn xam-xam mais li mu gis moo dalul xelam mu génn ne lii daal mënut a nekk yàlla bu génnee ne jant wi de mooy yàlla weer wi mooy yàlla noonu la def décortique alors bi mu demee ba loolu nag positionné ba yàlla yónni ko bi ko yàlla yónnee ñu fexeel ko ne ko dañ la fiy génnee dañuy tënk rek l'histoire am dañ la fiy génnee parce que comme toppoo li ñu topp dañ lay génnee ci dëkk bi avant loolu d'abord bàyyi na ba ñu génn mu ñëw fexeel seen yàlla yi ci gannaawam ñu ñëw fexeel def taal nañ safara lu yàgg pour dugal ko fa alors Ibrahim bi mu jógee foofu jaar na Égypte avant muy jaar Égypte am na fi mu jaar na Égypte sonn fa lool daj fa lu méttee li tax nag may wax jaar-jaaram mooy ko suufiyanke dëgg day ñëw fekk fu dara nekkul dara nu di fa liggéey yàlla di wéetal borom bi subhanahu wa taala ba am résultat bi mu jógee foofu daa gàddaay ñëw makkatal mukarram makka gi nga xam ne dara nekku foofu bi mu ñëwee dafa indaale woon soxnam ñu ñëw fa bi muy ñëw yàlla def jafe-jafe àddina rek li ñu yore woon ci dépense mu jeex mu bàyyi fa soxna si nar a dem soxna si ne ko fii nga ma nar a bàyyi te joxoo ma dépense mu ne ko yàllaa ne ma naa la fi bàyyi mënuma laa yóbbaale waaye xam nga rek ku nekk ak sa njaboot dafa sori ci xol nee na bi mu demee ba wol leen ginnaaw xam ne fi mu leen bàyyi amul ndox amul dara mu ñaanu si woowu nga xam ne moo nangu makkatal mukarram mu ne rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram rabbana waj'al fihim warzuqhum mina samarati la'allahum yashkurun
waaw d'abord waj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun gis nga waj'al afidatan minan nas tahwi ilayhim yow moo nangu Touba moo nangu Tivaouane moo nangu Medina Baye ak feneen mais kooku danañ ci dellu si alors mu nekk ci loolu di ñaan borom bi subhanahu wa taala di ñaan Makka di ñaan pétrole bi ngay gis fii actuellement moo leen ko ñaanal ressources yëpp moo ko ñaan biir Makka te booba fekku fa dara wéetal borom bi subhanahu wa taala di ñaan ba loolu am donc ci xeetu tasawuf rek parce que suufiyanke mooy loolu xam nga ku dul suufiyanke mooy kiy jëfandikoo xelam teg xalaat ak yooyu noonu mais suufiyanke dëgg mooy koo xam ne léppam da koo jox yàlla subhanahu wa taala fi mu jàqee yàlla lay dellu wéetal yàlla ba am yenn niveau bi ci yàlla loolu rek mooy tasawuf donc loolu am na fa alors li ko yàlla fayee ci loolu mooy lu tax ñu ne ko abul anbiya ñi tuddee tey ay juif moo leen meññi parce que dafa jur Ismaïl mu meññi arab yi mu jur Ishaq kooku mu meññi juif yi Ismaïl bi meññee arab yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génne ci te moom itam moo ñaanal loolu rabbana wa bas fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yallimul kitab ay bi jeex donc loolu moo ko ñaanoon moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ci hadis gaa ñi sax mun nañu wax ne hadis bi daif la waaye hadis daif ci ñu jàng hadis dañ koy jëfandikoo ci diine bu fekkee ne am na cosluwaay ci alquran daaw bi moom am na looloo tax mu ne ana daawatu ibrahima wa busra ya daaw bi am na xam nga moo ko ñaanoon mu nangu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc gis nga ci xeet boobu wéetal yàlla bi mu doon def ñaan ba yàlla may ko lii muy abul anbiya xeetam yépp di ay yonent loolu la sufiyanke yi di def dañuy wéetal yàlla torox lu ñaan ba ñoom sa njëriñ li dëgg duñu ko am mais pour seen njaboot la njëriñ loo xam ne day topp deret gi tey sëriñ bi ku sant Mbàkke boo ñëwee ñaari loxo nga koy jox même bu dul moom rek ngir ay maamam donc loola mooy tasawuf sufiyanke bi loolu lay léegi nag bu dee du sufiyanke moom jàpp ne xëy na day jaamu yàlla rek julli woor après bu paree jaan donc foofu la tàmbalee alors ñu tëb ñeen ñu ñëw ci Zakaria rapidement xam nga wàllu tasawuf kenn du ci génnee li ñuy tuddee xalwa wéetaay xalwa ci ngay wéet ba am li ngay am yonent yàlla Zakaria bi ko yàlla mayee doom toog na lu yàgg mayu ko doom daf ne ko nag léegi man itam daal lii nga ma bëgg naa reconnaissance nga wax ma lan laay def parce que li nga ma mayee rëy na lool mu ne ko na nga def xalwa mu ne rabbi jàlli aaya mu ne ko qaala aayatuka allaa tukalliba naasa salasata ayyaam illaa ramzan googu nag gaa ñi foo xëy na jànguñu boobu ñu yore kurus boo ko waxee salaamaaleykum mu ne la mooy ramzan foofu la jógee kon xam nga xalwa ngi nu Zakaria ko njëkk a def pour que boo amee soxla wéetal sa borom di xalwa wéetal la borom c'est-à-dire que li wéet bi ngay wéet nii rek bi ngay wéet ak sa borom lu nekk mën na la ci fekk donc xam nga kooku mu jiitu yonent bi Zakaria xalwaangoo suufiyankey foofu la ñu toog ma waxaat la nag jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine l'islam bi li ko jur muy suufiyankewu la yonent bi def ba diine ji judd boo ko waxee nii rek yem ci nag gaa yi jaxle danaa la dellu ci événement gaaru Hira yi jabalu Nuur lan moo fa xew la fa xew moo xewoon fele mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon ci société arabe ñoo xam ne dafa xëy fekk ñuy jaamu xërëm di naan sàngara di def loo xam ne moom conscience am yónneeguñ ko mayut ko conscience am mayut ko muy naan sàngara wala muy jaamu xërëm donc lan lay def mu dem wéetal borom bi dem xaaru Hira di fa wéetal borom bi di wéetal borom bi foofu ca jabalu Nuur ba li ko ca fekk ko foofu ba Iqra fekk ko foofu loolu mooy sufiyanke yi dañuy wéet ak seen borom ba li leen di fekk leen fa wilaaya fekk leen fa leneen ak leneen fekk leen fa xam nga tey ñun ñii nga xam ne tekkeeguñ dara ci tasawuf ra léegoo léegi sax nga wéet sa ñeenti fan gis loo xam ne da lay leer na ne ci borom bi la jógee rawatina nag ñooña kon nag ci sufiyanke googu la def ba diine ji judd donc lépp luy baax il faut que nit ki sufiyanke wu d'abord mu mun a jur dara résultat yi looloo tax Touba mel ni mu mel ak feneen ñooñu buñ la nettalee fi ñu jaar bala ñoo am loola ñëpp jàng nañ ko donc yaakaar naa ne sufiyanke mooy defar àddina mooy defar société mooy tax nit ñi véritablement mun a jëriñoo ci yëf yi mais su fekkee da nga jàng rek sufiyanke waa comme ne ko Malick waxee xëy na da nga dégg da nga mun a waaraate
ñooñu ngay dégg des fois ñu dégg leen ci affaire yi yow kenn xamul. parce que su fekkee da nga dund suufiyanke dëgg. da lay permettre yow da ngay jommale sa bopp yenn yi. macha allah parce que tant que nit ki demul ba mun a jomb njaalo. ne même bu dagganoon du ma ko def. xamal ne à tout moment mun nga ci tàbbi. kooku nag suufiyanke foofu la ñuy defar nit. alors bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag amee ndam loola l'islam juddu. yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yow da nga war a tëddee njaaxanaay yow doo ñëw ne man suufiyanke la parce que yow yaay université bi ci ñépp ci yow la ñuy rootee donc looloo tax mënuñu wax yonent bi xëy na suufiyanke la parce que moom daa wax ak politiciens yi wax ak intellectuels yi wax ak philosophie wax ak scientifique yi konku mënta ñëw rek dugg ci ruqam rek yooyu day génn wax ak ñépp mais ci dundam am ci la pratique bi njëkk a feeñ avant ñële mooy ñan mooy ahlu suufa wala tatrudil lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi ndax ñooñu di sufiyanki yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ñooñu ñooy sufiyanki yàlla ji rek di tudd yàlla guddi ak bëccëg nekk ci xasida yi ci kurus bi di durus quran sufiyanki yi ñooy def loolu ñooña nag li waraloon loolu gis nga yàlla bu la bëggee dëgg-dëgg bu la bëggee xiir ci yoon wi da lay nattu d'abord jëf yi métti lool mais doomu aadama yi bu jógee rek yëf yi baax pour mu mun a dellu ci loolu toog farankulaay comme ni ñuy def nii day jafe lool ñooña bi yonent bi gàddaayee ànd ak saxaaba bu nekk rek da ko boole ak ansaar yi muhaajirin ak ansaar su ko defee ku nekk ñooñu nag ñoo desoon ñooñu mënuñu am njaatige ñu tànt ci mbedd mi nii dëkk fa xam nga déjà boo commencé dund benn dund gi da lay dund voilà dund comme ni ñuy waxee dund Baay Faal quoi xam nga su ko defee ñuy dund loolu yonent bi nag am li mu gis ci ñoom dëddu gi wàcce seen bopp woyof di jaamu yàlla xaaruñ lépp yàlla ne ko nag wala tatrudil lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha tàgg leen ne ko ñii bu leen bàyyi mukk sóoraale leen bu baax a baax ci li ñuy def gis nga foofu la yëf yi tàmbali muy continuer nag di continuer ba ñii ñu wax mooy suufiyanke yi ñëw mais gis nga jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu feeñe bu nekkutoon waxtu bi ni mu gàttee konoon danañ ñëw ci xulafaa yi ku nekk rek bi nga xam ne te suufiyanke yi feeñ na ci yow alors ci gàttal rek pour joxe message mooy que ci sa tasawuf bi ñuy waxtaane yombul yoon bu jafe la li tax nag li ci yombal ni ki dëgg-dëgg mooy ko dëddu bi ñuy wax d'abord mu dëddu lu bëri waxuñ nag nga dëddu lépp waaye nga dëddu bëri lépp loo xam ne day dox sa digganteeg sa jaamu sa borom bi nga moytu ko waaye itam nga bañ a xool c'est-à-dire su fekkee ne damay xool danaa xool Serigne Diop bi nekk ci li ma nekk waaye diw de ñoo bokkoon classe tey ministre la tey mu ngi dawal 4x4 tey mu ne nekk ci situation bii man awma loolu dalay tardel parce que seytaani mooy melokaanu boobu ñëw di la yàqal yow li ngay sàkku mooy loo xam ne day continuer barke boo xam ne day topp say doom topp say sët kon nag xamal ne loolu du yomb parce que kii comme nekkul ci li nga nekk contrat la rek aaya bi ko jàngal nag mooy wala tamuddanna aynayka ilaa maa matta'naa bi azwaajin minhum nee na zahratal hayaati dunya kon nag wa rizqu rabbika xayrun wa abqaa rizqu rabbika xayrun wa abqaa mooy li xew Touba sëñ Touba bi ko yàlla mayee li nga ko may dafa continuer bay setti ba ilaa yawmi am na ñeneen ñu doon dëkk ci benn fànn anam jeex na dëgg doole loolu la yàlla ci sax kon nag booy sàkku risque rabbika xayru wa abqa na nga xam ne du yomb parce que bokkut ak zaxratal xayaati dunya su ko defee nag ma jeexalee rek dafa am benn góor boo xam ne wax dëgg yàlla moo ma jàngal wala tamuddanna aynayka dama ko mus a wax ne ma man di diw toroxal na ma mu ne ma toroxal mu ne ko waaw fu mu la toroxalee ci daara ji la fekk toroxal la mu ne ko déedéet këram la de mu ne ko kon toroxalul la yaa toroxal sa bopp am solo yaa toroxal sa bopp parce que kenn du am lu toll ni alxuraan di ko fooyee di topp ci ginnaaw nit ki di lambar yi li nga am boo ko fonkoon mooy jóge fi la ñëw fekk la ñàkk a fonk li ngay yore nag moo tax nga toroxal sa bopp waaye moom toroxal su ko defee ñun itam li ñu am mooy jaamu yàlla jàng alxuraan
xasiideek yu mel noonu lépp loo xam ne mun nañu jegeel ci borom ñu bañ a xool ñeneen ñoo xam ne nekkul ci li ñu nekk. beneen bi pour ñu daanelee foofu ñu am fulla ak fayda suñu bopp. nit bu amee lu cher moom moo ko mun a fonk. te da ngay gis koo xam ni dundam yépp du dund sa bay xool du juum sa bay xool alquran. du ko jàng du ko jàngale du fa yóbbu ay doomam yoonam nekkul ci alquran. lu mu xewle am muus bu juddoo këram rek su ko defee ñu ne léegi nañ dem jàngale ñu alquran su ko defee ñun nag ñu dem lambar yi taxaw foofu fonk lu ñori looloo tax yonent bi ne rubba qaari'in li su ko defee dafa am suñu benn oustage ak ñu doon jàngal ñuy nettali benn histoire bi mu def moom ak benn waay joo xam ne daan nañ ko rom comme nii rek muy jàngale alquran borom yi voilà teraanga yooyu rek romb ko ak otoom musuñ leen nuyu daf leen xeeb ba benn bés nag xam naa mu jàq rek gars yi ne ko léegi demal ñu jàngal la 41 yaasin mu ñëw ci oustaz bi ne ko léegi dama bëggoon ngeen jàngal ma 41 yaasin oustaz bi ne ko waaw danaa yónni gone yi ñu dem jàngali la 41 yaasin waaye suñu noppee nga jox leen 300 000 mu ne 300 000 ci yaasin kese mu ne ko yow yaa baadool la parce que 41 yaasin du rekk ci yow yaa nga fa say doom a ngi fa say jabar a ngi mun leen jàng 41 kon du rekk ci yow man dama la doon seetlu rek sax ñun duñ fayee ko alquran parce que xam naa ne 300 000 yooyu yaa ngi koy def feneen foo xam ne du alquran gëmoo alquran bu ñu la ko jàngaloon téeméeri junne du la jariñ parce que gëmoo ko donc su ko defee nag lii ñu am ñun itam ñu fonk ko bañ koo caaxaanee su ko defee loolu suñ ko defee wax dëgg yàlla li ñu bëgg ci yoon wi danañ ko am kon ñu sant ñëpp gërëm ñëpp sant waa télé bi ñaan yàlla subhanahu wa taala télé bi yàlla jëm kanam ñi fi teew ñëpp itam yàlla fay leen yiw ku fi ne yaa xam sa soxla yal na yàlla faj boo leen soxla yi ñi fi nekk di fi yëngu te yàlla rek a tax yal na yàlla sutural leen aar leen sàmm leen làq leen fu yàq yeggul yàlla mun na ko sañ na ko yal na ko yàlla def bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa ñu delloo la. jërëjëf macha allah sëñ Mouhamed yaakaar naa ni mbokki taalibe yi fi teew ak ñi ko war a seetaan ñëpp daal yaakaar naa ni dinañ bëgg bu baax a baax kon bu ñu la déggee daal mooy tasawuf nañ ko gëstuwaat nañ ko jàngaat bu baax a baax ndax lu am solo la ci jullit loo xam ne mënul ñàkk ndax ni nga ko leerale ci mawdu bu mujj bi mooy kon ndekete jiitu na yonent bi sallam sax kon képp ku mu sa baax nam boroomam faw day dund tasawuf kooku moo tax boo demee ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba daf koo tënk bu gàtt mu ni maanaam suufi yi mooy boroom xam-xam boo xam ni maanaam xaqiqatu suufiya aalimul amil maanaam bi ilmihi xaqiqatan walam yamil dëgg suufi daal mooy koo xam ni jëfe na xam-xamam ngir jëmmi suñu borom kon day mel ni loolu yonent yi jiitu woon ak ñu baax ñi jiitu woon ñëpp ci leen mu sa nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëw itam loolu rek la continuer kon ñu xam ni tasawuf ni nga ko leerale mënul ñàkk nit ki di ci dund bari na ku koy weddi kon ndege tax moom tasawuf lay weddi maanaam moom mi ngi koy dund ba pare di ko weddi waaye lu am solo mooy li nga mujjee maanaam kii dund tasawuf itam na xam ne am na léeg-léeg attaques yu ñu koy attaques yoo xam ne ci moom la bàyyi ko li Saalih ibn Abdul Xudus wax ni innal labiba isa tazayada bu'duhu aghra alayka min sadiqin amaq maanaam xaritoo ak dof noonu bu yeewu sax ko gën ci yow ndax xarit bi moom bu dofee mën na laa jubloo jëriñ far lor la kon ndekete am na ko ne ci tasawuf bëgg a jubloo dund tasawuf ba far di yàqal tasawuf moo tax mu ne far ba bi nafsika an tusaddiqa amaqa ndax inna sadiqa ala sadiqi musaddaqu kon bañalal sa bopp di xarit doo ko dof ndax xarit bi lu mu wax ci xaritam dañ dëgg la kon yow mi dund tasawuf itam na nga xam ni am na loo xam ne soo ko defee da ngay mujj yàq deru tasawuf loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ni nga ko mujj moo tax sëriñ bi nee na yow mi nga xam ne da nga bëgg a am lu baax faw ngay nangoo coona ndax bi xadri kaddin taktasibul maali wa man taruwul majda sahira layaali képp ku bëgg tiraanga faw nga nangoo sonn faw ngay foog guddi yi kon day mel ni Maodo bi ni nga ko tëjee itam am na solo bu baax a baax ñii dund tasawuf kon nañ xam li ñuy dund bu baax a baax ba ku leen bëgg a weddi itam dinañ xam ne yow may weddi yaa newul ci dëgg waaye ñoom ñu ngi ci dëgg bu baax a baax kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci daje gi ñu daje ak waxtaan wu am solo bi nga xam ne tënk nga ko fi ñoo ngi ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp képp ku ko dégg yàlla na ci jariñu bu baax a baax yow itam suñu borom yokk sa xam-xam bu baax a baax ndax ku am solo nga bu baax a baax ñun ñi la xam nañ ko ko am solo nga bu baax a baax kuy dund li ngay wax nii am na ñoo xam ni dañuy wax rek waaye duñ pratiquer waaye yow li ngay wax yaa ngi koy dund bu baax a baax
ñoo ngi ñaan ñu ñi suñu borom defal ñu koy dund comme ni ñu koy dundee waaye mbokki taalibe bi yëpp suñu borom defal leen loolu ñoo ngi jaajëfal bu baax sëñ Xaadim mi nga xam ne itam moo doon réaliser émission bi di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko tawfeex lu mu ko bëggee ci télé bi rek maanaam suñu borom defal ko ni mu ko bëggee bi jaay Cheikhul Khadim kon ñoo ngi yamale foofu kàddu gi di jégaluwaat baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu عليه